bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi day laaj di wax ne lu mat fukki at a ngi nii muy jënd ak a jaay, waaye dafa jàppoon ne nag asaka ci bénéfice bi rek lañ koy génne, waaye dee su ko génne ci cosaanu alal ji. mu ne léegi nag xam na ne waroon na koo génne ca cosaanu alal ja, kon nan lay def? tontu li moo di ne asakam njaay dañ koy génne ci cosaanu alal ji ak bénéfice bi yëpp lañuy boole. ku am lum génnewul ci asaka nag, moo xam moo ko tey moo xam teyu ko, moo xam xamoon na ko moo xam xamu ko woon, saa bu ko xamee walla mu tuub bu bëgg a def li ko war, kon lam génnewutoon da koy seet génneel ko asaka. lum yàgg-yàgg, lu at ja bari bari, at mu nekk da koy génneel asaka. kon day xool fukki at yooyu mu jéem a xam at mu ci nekk lan moo doonoon cosaanu xaalis ba, muy njaay ma, capital ba lan moo ko doonoon te génnewu ca asaka. bu fekkee mu génn ca asaka, mu génn ca lam ca war a génn, te mooy rek mu xaaj ko ñeent fukki xaaj, génn benn xaaj bi def ko ci fukki at yépp nag. at mu ci nekk mu jéem a xam lan moo nekkoon cosaanul am njaayam booba, jéem a nattale rek. bu fekkee nekkutoon lu mu bind, mu jéem koo nattale ba xelam dal ci ne daal moom matoon na lii, mu génneel ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.